partage vidéo nag képp koo xamante ni abonné ko maa ngi lay invité nga gaaw ñu abonné te aussi ngeen partage vidéo yi ngeen like vidéo surtout ngeen like bu baax a baax dañuy yokk doole. Liberté d'expression TV. yow mi xam Macky Sall ne ko mu fay ma. lu ngeen nekk. Liberté d'expression TV. ñu ngi amal waxtaan bu am solo ci mbirum Adji Sarr. ay waay Mollah wàcc ma. Liberté d'expression TV. 5 millions yi la ñu lay xam Gabrielle 5 millions yi. yow. man loolu laa leen di doyee Ousmane yow ak Mollah bu ngeen xamee kuy joxe xaalis boobu du ngeen ma wax ni jox numéro ma dem ci moom mu jox ma. Liberté d'expression wax leen ma ñuy joxe mu jox ma. 5 millions yi. waaw Mollah comme Macky Sall woo na la. nee ko Gabrielle kan nee na nga fay ko borom. Liberté d'expression TV. Mollah. Liberté yow mi xam Macky d'expression Sall ne TV. ko mu fay ma. Mollah. yow mi xam Macky Sall ne ko mu fay ma.